Bouba Ndour sa jooy yi bett na ma lool ndax yéen seen bopp rek moo leen ñor dama leen di jox exemple bu ndaw Imam Alioune Badara Ndao tuumal ngeen ko fi lu ne yéen waa TFM Naby Vision wax ju ñaaw ju ne wax ngeen ko jëmale ko ci moom xanaa amul woon njaboot xanaa amul woon ay soppe 2021 ba tey jii képp ku bëgg saaga wala wax ju ñaaw jëmale ko ci président Ousmane Sonko ci yéen ñi lay jaar te tegoo leen ko ci dëgg tegoo leen ko ci yoon Ousmane Sonko xanaa amul yaay xanaa amul baay xanaa amul ay soxna xanaa amul njaboot xanaa amul ay soppe xanaa amul ay ñi ko bëgg kilifa la yàlla def ko mu nekk kilifa ci réew mi respecté woo leen ko ngeen bëgg ñu respecté seen mag le respect est réciproque Bouba Ndour soppeeku leen ndax soppeeku jot na wasalaam. borom kër gi moom dafa trouver benn affaire bu extraordinaire sama mag jooju pat tegal ma son bi ma dégg may ma son bi dellu si reculer maa ngi jégalu naa fi laa juddoo may ma volume fi laa màggee mësuma fee jóge waaw te fii la ma yàlla baaxale waaw bi may am 14 ans fukki at ak ñeent laa commencé tàmbali liggéey ci ndimbalal yàlla tey créé naa lu mat 1000 emplois gis nga kii ñoo bokk ndey ak baay mais dama ko rus kii dafa baax kii ñoo bokk ndey ak baay mais kii dafa baax kii jaral na ma rey sama bopp ñoo bokk ndey ak baay je vous jure billahi wallahi taala je comprends ton émotion gis nga kii il n'est pas xoolal gis nga dans la non je reviens kii il n'est pas parfait waaw sama gars yi kii mooy Bouba Ndour ñu ngi gis démb ñu ngi doon dagg yaramam bay jooy ndeg dagg magam Youssou Ndour dem na sax ba ni Youssou Ndour musul génn Sénégal créé 1000 employés xam naa Ousmane Sonko moo mës a génn Sénégal moom te defe naa ni ki def kiraama ci lu matul 10 ans fukki at waxuma laa ne ki nga xamante ni 60 ans yaa ngi koy carrière Naby Vision 60 ans yaa ngi koy carrière ki def carrière 10 ans muy Seydina Ousmane def kiraama bu kenn musul teg bët dama lay limal ñaata employé la Ousmane Sonko créé ci lu matul 10 ans Ousmane Sonko moo fal maire moo fal député fal ministre fal DG fal président de la République léegi ku ci nekk ak sa ndomba tànk ñaata nit nga fa recruter DG yi laa DG ku ci nekk ñaata nga recruter maire yi ku ci nekk ñaata nga recruter ministre yi ku ci nekk ñaata nga recruter ba ci président de la République kon kooku ñaata employé la créé Bouba dañoo saaga sa mag moo tax nga toog ci télé di jooy di dagg sa yaram xawma la Ousmane Sonko mi nga xam ne ay millions de personnes ñooy toog di ko suivre moom jaral leen ñàkk seen bakkan ngeen toog chaque àjjuma ngeen teg nit ci plateau seen émission fajar di wax Ousmane Sonko lu mu leen neexee seen plateau télévision si seen i plateau te yéen mun ko faj tey sa mag la ñu laal ngay jooy de mu jaral la ngay xaacu di jooy mu leer ne kon doo autoriser kenn mu toog ci seen plateau yooyu di xas Youssou Ndour léegi nan ngay autoriser ay nit ñuy toog ci seen plateau di xas doomu jàmbur góor gu set wecc Sénégal nag naa fekk géej bu bëri ak intérêt personnel yi waaye dëgg mënut a romb nopp Bouba respecté leen seen bopp 2 ans doog a respecté doomu aadama yi li génn fan yi si sa mag moo tax tey mbootam yi ñu sulli fan yi moo tax ngay jooy gisagu leen dara foo leen mënee toog vilipender doomu aadama ñu toog vilipender te yéen ay sos ngeen di teg ñun ay vérité la ñuy teg loolu ñi koy génne ñëpp nag kon respecté leen seen bopp ni ngeen leen naqarloo bu ñu leen laalee noonu lay méttee ci njabootu Ousmane Sonko kon un peu de respect. dafa baax kii ñoo bokk ndey ak baay mais kii dafa baax kii jaral na ma rey sama bopp ñoo bokk ndey ak baay je vous jure billahi wallahi taala je comprends ton émotion seen nga Bouba Ndour Youssou Ndour ni mu la jaralee ngay rey sa bopp ñun Ousmane Sonko noonu la ñu jaralee ñun tamit di joxe suñu bakkan ngir jëmmi Ousmane Sonko
li nga gis ci Youssou Ndour ba mu jaral la tey buñ doon jaay Youssou Ndour injustice nga génn joxe sa bakkan ngir Youssou Ndour Ousmane Sonko lu raw loolu la ñu jaral ñun Ousmane Sonko jaral nañu teg suñu ndey teg suñu baay te Bouba Ndour Youssou Ndour mi nga teg ci sa plateau boobu tey di ko sang Youssou Ndour de am na ndey Youssou Ndour am na baay Youssou Ndour am na ay employé Youssou Ndour am na mag Youssou Ndour am na raq Ousmane Sonko de xanaa amu ko Ousmane Sonko mi nga xamante ni da ngeen di jël seen presque 2 heures de temps wala 3 heures de temps di acharné wu ci kawam di ko bindal loo xamante ni du dëgg depuis 2019 ba léegi chaque jour ngeen dëkk ci sosal Ousmane Sonko de xanaa amul ndey amul baay te amul ñu ko bëgg. Naby Vision. Ousmane Sonko moo gën a populaire Youssou Ndour Youssou Ndour bu ko 2 millions de personnes bëggee jàppal ne Ousmane Sonko 5 millions de personnes bëgg nañ ko. yoo xamante ni Ousmane Sonko bu nekkee ci ay jafe-jafe ñoom duñu lekk duñu naan ngir jëmmi Ousmane Sonko ak cofeel gi nga xamante ni am nañ ko ci Ousmane Sonko. seen nga Bouba Ndour damay dégg ñu ne nit boo bëggee ku respecté say waajur da ngay fexe ba na nga respecté waajuru jàmbur ñàkk a respecté waajuru jàmbur moom moo tax respecté wuñ seen waajur parce que bu ngeen respecté woon Ousmane Sonko ñu jox leen cër bi ngeen yàlloo est-ce que mos ngeen a dégg ñuy jël lu ñaaw di ko teg ci Sidi Lamine Niass est-ce que mos ngeen a dégg ñuy jël lu ñaaw di ko teg ci deru El Hadj Ndiaye est-ce que mos ngeen a dégg ñuy jël lu ñaaw di ko teg ci deru ki moom RDV parce que ñooñu dañoo tëddee njaaxaanaay su Ousmane Sonko nekkee ci dëgg ñu ne Ousmane Sonko de ci dëgg la nekk su Ousmane Sonko tooñee ñu ne Ousmane Sonko moo tooñ mais yéen nag Ousmane Sonko dañ koy tooñ sax ngeen toog ci seeni plateau di acharné wu ci kawam yéene yi ki njëkk a bindal Ousmane Sonko ne dafa am benn entreprise bu nekk bitim réew boo xamante ni moom mooy financé Ousmane Sonko ci campagne élection présidentielle 2019 ba entreprise boobu génn weddi ko xamal àdduna ne leen yéen waa GFM lii ngeen def da ngeen ni fen waaye du dëgg Bouba Ndour bul fàtte ne Imam Alioune Badara Ndao yéen waa GFM yéen doon bind seen naan Imam Alioune Badara Ndao terroriste la dem nañ këram fekk nañ fa ay bomb fekk nañ fa ay fetal fekk nañ fa ay lu nekk sosal Imam Alioune Badara Ndao ba Macky Sall jël ko tëj ko ci kaso bi mu tëdd fa lu mat 2 at mbaa 3 at moom fa génnee la ñàkk bakkanam Imam Alioune Badara Ndao de xanaa amul ndey xanaa amul baay xanaa amul mag xanaa amul raq ni la Youssou Ndour jaralee ngay joxe sa bakkan wala ngay wax ba bay jooy Imam Alioune Badara Ndao tamit ak njabootam noonu lañ ko jaralee pour ñu respecter Youssou Ndour da ngeen di respecter suñu kilifa ñun waxuñu leen ngeen farak Ousmane Sonko waxuñu leen ngeen ànd ak Ousmane Sonko waxuñu leen ngeen di jàppale Ousmane Sonko mais dañ na leen bu ngeen gisee Ousmane Sonko def lu baax wax leen ko bu ngeen gisee Ousmane Sonko def ndako sudul noonu wax leen ko parce que loolu mooy rôle journaliste wala loolu mooy rôle chroniqueur ki ngeen di teg seen plateau boobu muy saaga Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg mais du chroniqueur politicien la politiciens yi ngeen di jël di ko teg seeni plateau télé muy yàq Ousmane Sonko lu mel ni musiba ak njabootam di toog di ko seetaan di jooy seen xol di bon te mënuñu ci dara yow Youssou Ndour waxuñu ko dara Youssou Ndour dara lañ ko parce que Youssou Ndour déggagul dara ñun dañ na leen woon acharnement bi bu continuer ci yéen ñun tamit dinañ jug acharné wu ci seen kaw comme ni ngeen koy defee su ñun noonu lañ ko mën a defee ci yéen li ngeen jàppee ne da ngeen a xam lu bon ci ñun ba ñu koy waxal ñun noonu lañ xamee lu bon ci yéen noppi waale ko parce que ñun yàlla daf ñu bind avec sutura kon nag sa jooy yi ngay jooy Bouba Ndour jooyu naa fekk la xam nga lan ngeen bëgg pour di daw ci sentiment sénégalais yi ñun ay affaire sentiment nekkatuñ ci ñun jugee nañ ci dimension boobu ñun doxatuñ ci sentiment ay toog di jooy pour sénégalais yi yërëm leen parce que démb gis naa benn séquence nga ne jàkkaarloo 2013 ba léegi mi ngi am te 2013 boobu Ousmane Sonko ak Diomaye ñi ngi woon ci impôt et domaine mais acharnement bi ngeen di def jamono ji ci Ousmane Sonko ak Diomaye est-ce que jamono jo daan ngeen ko def ci Macky Sall est-ce que daan ngeen ko def ci Ablaye Wade bu fekkee fekk na ko fi wala yaakaar naa fekku ko fi. Naby Vision. acharnement bi ngeen di def ci kaw le premier ministre Ousmane Sonko GFM musuñu kaa def ci kaw doomu aadama Babacar Fall ci seen plateau yooyu lay toog di traité Ousmane Sonko dafa réew lu nekk la koy wax Babacar Fall Ousmane Sonko dafa réew. Malick Thiandoum démb rek dégg nañ ko mu sosol Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko moo sikk ndax Ousmane Sonko moo xuloog ay militants xuloog président de la république xuloog ñëpp te Malick Thiandoum boo waxee loolu day fen day duul Ousmane Sonko xuloowut ak kenn Ousmane Sonko ku joteeg moom yaa ko tooñ parce que Ousmane Sonko lépp lu ko dal bëgg Sénégal moom moo ko yóbbee li ko dal kon nag dañ na leen arrêté leen seen acharnement bi ngeen di def ci kaw le premier ministre Ousmane Sonko bu ngeen ko arrêté wul lépp luñ xam ci lu bon ci yéen ñu waxal leen ko na nga xam ne nag Youssou Ndour ni mu la jaralee ngay toog di jooy wala Youssou Ndour ni mu la jaralee ngay joxe sa bakkan ñun Sonko bu ñu laajoon suñu bakkanu yaay mbaa suñu bakkanu baay ñu dem tër leen rendi xanaa ñun ñoo la gën a bëgg kon
da ngay jooy ndax ay kaddu yu ñagas wala dañoo tuuse sa mag tax ngay jooy ndax daal sa mag daal mbirutoowul yooyu kaddu dafa am ay valeur ba tax na ngay jooy waa dama lay laaj léegi bu fekkee yow da ngay jooy njabootu imam Alioune Badara Ndao ñoom nan lañu war a def wàllu yàlla woowu sëriñ daara boobu imam boobu jàjjekat boobu noonu ngeen yàq àddinaam ci ay kàddu yu bon ay kàddu yu ñaaw mook famille bi yépp kon yéen ñoom Alioune Badara Ndao imam mook njabootam nan lañu war a def Sëriñ Saliou Sow dégg naa mu wax ne li Youssou Ndour yàq ci lislaam nit mosu ko yàq ci lislaam wax nga dëgg dajale aw nit ñuy fo di caaxaan di mbuuruntu ngay encaisser xaalis di mooy yàlla parce que góor ak jigéen waruñoo riisoo takkante wuñu lu mu yàq ci lislaam nag Ousmane Sonko defar na ko ci biir Sénégal am ndey am baay ami sœur ami frère am Ousmane Sonko lu mat fukki at ngeen teg derem bi kàddu yu ñaaw fu kàddu gën a bone ngeen Sonko ko di ko wax Sonko mu ana ay magam ak rakam duñ jooy fompal sa rangoon yi fomp ñi war a jooy jooy ñu njabootu Imam Alioune Badara Ndao njabootu Soxna Xadi Ngom ñoo war a jooy. Naby Vision. bala ngaa dompat kenn dompatal sa bopp nu mel ci yow na la mel ci kooku. ñoo ko gisandoo boycott bee ngi def effet de boycott bi def na effet Bouba Ndour ni ngay jooyalee sa mag bi noonu ay millions wu sénégalais noonu la ñuy jooyalee président Sonko noonu la ñu bëggee président Sonko ba ko wax dara lu metti président Sonko da leen di metti ba jaral leen seen bakkan gis nga nu mu mel donc li Badara Gadiaga wax président Sonko teg fa sa mag nga xool neexul boo leen bëggee nag arrêté leen ko tuub leen te ngeen jéggalu génnee leen communiqué wala ngeen def conférence de presse ngeen tuubal président Sonko mooy dëgg moo gën ngay jooy noonu ci plateau bi di ñu bëgg a rey ñun waa kay ñun bu ñu tojal de gars yi président Sonko daal ni mu tappee ci kaw taabal bi daal def na effet waaw. ah jooy teel na de jooy moom dafa teel moom buuba bul jooy. kii 2014 ba léegi lañ ko teg injustice 2014 ba léegi mi ngi dund injustice musul jooy ndax Sénégal moo ko ñoral ñun ñi ànd ak moom ñuy teg ñu injustice musu ñoo toog di jooy liñ ko teguñ genn wàll gi sax gisagu leen ko yéen ngeen ni da ngeen koy xeex mu taxaw carrément ne leen ku ma xeex ko ngeen di commencé jooy kii nekkul comme Macky Sall tapet de bu xat de di làqatu ci ginnaaw police wala làqatu ginnaaw gendarmerie di wax de wala làqatu ci ginnaaw justice de déedéet kii li muy def da ko wax assumé ko ba mu ñëpp dégg ko assemblée nationale la njëkk a taxaw wax ko ci penc mi ne lii dina dakk ñu dem dakkul mu taxawaat ne ku ma xeex la ah ngeen di jooy kii dafa nëbbatuwul du naafiq maanaam nekkul ci ginnaaw kenn wala kenn nekkul ci ginnaawam aussi li muy def da koy assumé xanaa da ngaa bëgg sa mag bi da nga ko rus ah ñun de xalaatal suñu digganteeg Seydina Ousmane Sonko ñun xalaatal suñu digganteeg Seydina Ousmane Sonko ñun lu raw bëgg lañ ko def. te du ay caaxaan loolu yàllaa ko def ku ñu bëgg a bàyyi la Ousmane Sonko ñu bàyyi la moo gën a yomb téeméeri junne yoon ku ñu bëgg a xàjjale ak Seydina Ousmane Sonko ñu xàjjale ko ak yow te àdduna ak àllaxeer moo gën a yomb téeméeri junne yoon loolu na leer ngeen di jooy sëñ bi jooy teel na continuer leen ci lancé bi ngeen nekk di la recruter ay nit ñuy saaga suba ngoon jot Ousmane Sonko ci seen télé boobu ngeen gis vous allez voir tôt ou tard di ngeen régler de vous tous ay télévision ay presse propagande ngeen laa wax dafa am ñu nekk seen ginnaaw nga may wax Youssou Ndour seen bopp dong leen ñor kii nag espoiru ndaw ñi la jeunesse bi seen espoir la Seydina Ousmane Sonko téye ci loxoom moo tax fooree wuñ ko xam leen loolu. démb jàkkaarloo kii di Bouba Ndour dafa wax ba mu yàgg mu jooy ne kii grand frère am la jaral na ko lu ne que dañ ko war a cëral. c'est vrai loolu nga wax dëgg la Youssou Ndour dafa mérito loolu ku ñu war a cëral la waaye gis nga lii benn jàngat bu ndaw la rek ci li nga xamante ne nii Ousmane Sonko mu ngi koy dund
da ngeen di invité ay nit ñoo xam ne da ngeen leen di teg ci plateau bi ñu xëy suba ba ngoon jot di yëkk lu mel ne xeme Ousmane Sonko période boobu Ousmane Sonko xëy na yow yaa jooy nii nga gis mais am na ñoo xam ne ci njabootam lañ ñu ngi jooy quel que soit nag responsabilité buñ ko dënk même buñ ko dënkee responsabilité yéen ñi nekk ci presse bi am ngeen droit ngeen def seen émission dalal ay gan yi critiqué mais li ñu gis léegi dafa jéggi critique dañuy bëtt critique jàll ci vie privée doomu aadama wax ko lu mel ne xeme kenn du recadré ki jiite émission bi du recadré du wax nit ki ni ko kàddu yi waruñ ko yëkkati moo tax Cheikh Yérim wax na li mu wax démb d'accord na ne statut premier ministre bi Ousmane Sonko yor waruñu ko saaga waruñ ko manquer de respect mën nañ ko critiquer mais yenn yi kàddu yi waruñ ko teg ci moom démb nga jooy ngir parce que da nga jàpp ne sa grand dafa mérito cëral mais léegi nag le premier ministre mérito wul loolu. Naby Vision. ah Sonko démb waroon naa am rakk bu ko jooyal wala guddi yi waroon na am rakk yu ko jooyal te TFM personne n'est rien contre TFM waaye nag li Ousmane Sonko wax njabootam mooy dëgg booy dem da ngay dem foo xamante ne nii fuñ la respecté mais doo sol sa daal di dem foo xamante ne respecté wuñ la faale wuñ la seen yéene sax duñu wax ay activités yi nga xam ne gouvernement bi def nañ ko wala ay réalisation wala actes yoo xam ne nii gouvernement bi ñu ngi koy posé mu nekk loo xamante ne njëriñoo askan bi la déedéet bu leen woon la bu ñu xëyee chaque jour Ousmane Sonko même bu fekkoon da ngeen koy cité ci loo xam ne lu baax mais toujours pour ŋàññi pour sénégalais yi dindi seen cofeel bi nga xam ne ëmbal nañ ko loolu soo ko waxee léegi ñu ne la Pastef nga bokk wala patriote nga Sénégal loolu la mel booy wax dëgg rek ñu ne la waa kii Pastef la wala day mais lii mooy li am TFM j'ai suivi keroog barki démb ñu ngi dalal ki nga xamante ne moo succédé Alioune Tine njiitu rajo bi mais gis naa question yi ñu ko doon posé yëpp waa ji tontuwu ci comme niñ bëggee waa ji tontoo leen ci tonteewu leen noonu ci laa ne kii njiitu rajo bi dootu fi dellusiwaat dootul del si TFM parce que duñ ko invité waat parce que liñ bëgg mu waxu ko mais bi ñu invité ancien député bi kii di xaw ma Théodore Monteil mu commencé attaquer da ngay gis ne gars yi il se sent à l'aise lii mooy li am TFM c'est-à-dire que même da ngay gis questions yi ni ñuy formuler questions yi sax yow buñ koy dugal da ngay xam ne carrément li ñu bëgg mooy ñoom ni ñu lay poser question bi nga wax li nekk ci seen biir xol pas yow mi invité bi nga wax li nekk sa xel de mais nga wax ñoom li ñu bëgg yow nga wax ko te alors que invité bi dañ ko war a bàyyi ak xelu boppam mu wax li mu bëgg mais phrase bi ni ñuy question bi ni ñu koy formuler mooy da ngay xam ne yow ñoom li ñu bëgg mooy yow nga wax lii waaye léegi yow soo yoree sa télé nag sa itte yëpp mooy nañ dalal koo xam ne kuy ŋàññi képp koo xam ne yaa ngi wax loo xam ne lu baax jëmee ci nguur gu bees gi duñ la dalal boo xoolee du jàkkaarloo kese man dama wax plateau dama wax ne émission yu bari boo ko seetloo noonu lay demee bu ñu dalalee kii ne waa dinañ amaat suñu kii mooy suñu ñaareelu gan bi nga xam ne moom la ñu dalal na nekk koo xam ne kuy ŋàññi waaw léegi nag ñu bëgg a wax ne Sénégalais yi gisuñu loolu mais Sénégalais yi gis nañ loolu nit ñi nag ni ngeen amee droit di critiquer noonu la ñu amee droit ñoom it joxe seen xalaat par rapport ak démarche wu chaîne télé bi. beneen bi ci topp mooy la ma waxoon sama vidéo précédente bi rek gis nga les télévisions classiques là man maa wax ne amuñu benn poids ci accession wu pouvoir wu Bassirou Diomaye suñ ko amoon kon Diomaye du accéder au pouvoir parce que djihadiste traité nañ ko Pastef rebelle traité nañ ko Pastef façon wax bu nekk traité nañ leen ko pour que sénégalais yi duñ leen voter mais loolu télévision classique yee ko doon def réseaux sociaux yi rek ñoo porté woon combat bi moo tax man dama wax ne ce régime là dafa am obligation pour déglu réseaux sociaux yi beneen bi ci topp kuy wax naan kenn du gouverner ci réseaux sociaux waa léegi ñu nekk ci réseaux sociaux yi bokkuñ ci réew mi wala xanaa duñ ay citoyens sénégalais am droit war a joxe seen xalaat ci réew mi wala ñoom dañu leen war a teg ne ñoom ñii ni wala ñoom les professionnels de l'information rek ñoo war a wax les professionnels de l'information ñoo war a wax
ñi nga xam ne jànguñu information amuñu xel amuñu xalaat waruñu joxe seen xalaat ci réew mi loolu la. Naby Vision. et pourtant président de la république bu fekkee day dagaan baatu sénégalais yëpp lay dagaan boobu xàmmeewuñ ku nekk ci réseaux sociaux ak ki nga xam ne mooy technicien de média boo xamante ne nii professionnel bi la. donc moo tax ma jàpp ne ce régime dafa am devoir war a déglu ñi nekk ci réseaux sociaux yi parce que quand il fallait se battre ñoom ñoo génnoon di taxaw régime bi jamono yooyu ñu ngi nekk ci kujje politique mais période boobu ñi nga xam ne moom la ñuy ooye ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wooye ne ñoom ñooy les télévisions classiques ñoom ñooy professionnels yi mais dañu amoon fu ñu fere woon di dalal ay nit ñi chaque jour ñu nekk ci manipulation régime bi si jëm bopp dëggal parti bi bés bu accéder au pouvoir dinañ gis lu doy waar ci biir Sénégal ñii ay djihadiste lañ ñii ay rebelle lañ ñii si jëm boppam bu ñu faloo kilifa diine yu bëri yu nekk biir Sénégal dootuñu leen jox seen cër façon wax bu nekk nit wax na ko pour Pastef du arriver au pouvoir lii mooy dëgg maintenant Pastef dafa falu ba pare ñoom ñu continuer ci seen logique boobu foofu lañ ñàkkee yeewu parce que yow sooy jël nit di ko ŋàññi ba mu accéder au pouvoir nga war a xam ne kat man kat yoon bi ma jëloon baaxul parce que su baaxoon nit ñi dinañ ma déglu mais da nga continuer ci loolu dafa am télévision yoo xam ne li ñuy def dafa ne fàng képp koo xamante ne nii leer nañ ne suñ la dalalee nga ŋàññi nguur gi wala ŋàññi doxalinu nguur gi ñu ne la bismillah noonu la ñuy doxalee ku ñu invité sax ñu gis ne carrément yow kat da ngay xaw a raay nguur gi wala dootuñu la dalalaat loolu mooy li am Walfadjri nag niñ jàppoon ne carrément ne dafay mener combat boo xamante ne pour la démocratie moom lañ mere woon ba retirer licence am Macky Sall retirer licence am il a fallu que nit ñi defaat ay ñaxtu def lii lépp ñu doog a del Macky Sall ooluwaat njiital Walfadjri delloowaat ko licence am donc lii mooy li am léegi nag ñu bañ ko ñu nangu ko mooy que réseaux sociaux yii si jëm boppam fa la réew mi toll ku bañ naan ay kenn du gouverner ci réseaux sociaux yi ñoo porté ce régime là à la magistrature suprême jamono bi ñu koy def ñi nga xam ne ñoom la ñuy ooyee ay télévision classique ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee ay professionnels de l'information ñu ci bari dañoo jéngoon féetee fële di dalal ay nit ñoo xamante ne nii ci manipulation la ñuy dox ak ci ŋàññi ci manipulation di ŋàññi pour yaakaar ne ñoom seen wax jooju dina am poids boobu moom mooy tax sénégalais yi duñ votal ce régime li mooy li am léegi nag moom Bouba Ndour su fekkee ne dafay génn ay rongoñ parce que jàpp na ne grand frère am dañ ko war a cëral c'est normal dañ ko war a cëral parce que il a fait loo xamante ne nii ci biir Afrique dafa mérito ku ñu war a cëral mais nag de la même manière noonu ni mérito ñu war koo cëral noonu la war a xamee ne kii aussi ñu confier ay responsabilité waruñu mun a bàyyi ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw ci biir kër gi waaleykum salaam yaa booy waruñu mun a bàyyi ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw ci biir plateau télé di ko yëkk lu mel ne xeme du ñu yem ci critique de parce que bu doon critique moom gis nga critique moom kenn mënu ko bañ en démocratie mais li ñuy def dafa jéggi critique li ñuy def mooy nañ la dalal Naby Vision yëkkal waaju lu mel ne xeme kenn du la dagg kenn du la recadrer sooy dal ci kaw waaju kenn du la dagg kenn du la recadrer dañ lay bàyyi nga def li la neex waaw léegi nag waa ji jooju amul droit wax njabootam ne leen bu leen demati foofu comme dañ may xeex man je suis tout à fait en phase avec Ousmane Sonko ci li mu wax ne njabootam bu leen dem ci télé yoo xam ne dañuy xeex Pastef man je suis tout à fait en phase avec lui dama ci ànd ak moom 100% parce que nit bu la wegul wala koo xamante ne ni yéene mooy jot gi nga jot ci réew mi sax gis na ne carrément étouffé nga lu baree bari ci moom ba tax mu di la xeex da nga koy bàyyi li mu moom c'est ça lii mooy dëgg. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Sénégal Bouba Ndour de jàkkaarloog mooy Youssou Ndour bi
dafa maa gis muy défendre Youssou Ndour banaan nañu ko fonkal ñoo bokk ndey ak baay bay jooy bay wax ay baaxam moo tax ma indi ab laaj samp ko ne gis nga ko bokk ndey ak baay mbokk ni mu neexee ci sa xol bi nga ko bëggee yow yaa dong yaa bëgg sa mbokk kenn bëggul mbokkam ba ñu yàqate Alioune Badara Ndao fii mu doon koo xam ne joxuñ bi yàlla gërëm ci la nekkoon Youssou Ndour nekk joxuñ boo xam ne yàlla gërëmoo ko Alioune Badara Ndao nekk joxuñ bi yàlla gërëm jàngale alxuraan defar nit ñi yar lu baax lu ne mu nekk ci ami waajur ami rakk ami mbokk ci digg dëkk bi saa bu mu ko sàll ba mu koy toroxal ci yéen lay jaar ngeen di bind ngay yosee journal seen lok saa bu ñu xëyee bënd bind ñaaw jëf yu ñaaw jume ko ci moom ku gëm ne Alioune Badara Ndao turist ci yéen la ko déggee kooku de amuti mbokk yéen a ami mbokk bi ci des mooy ma ñëw ci journaliste yi ne seen média bi muy ay Malick Thiandoum ak ñeneen ak ñeneen xam nga li ma gëm mooy nit ku ne ba ngay jàng say parents rek la taxaw kenn taxawu la say mbokk la taxaw moo xam sa maam moo xam sa leneen ba nga am li nga am foo mën a nekk rek looy defaane war nga ko déparé ci précise ak ngor ak dëgg waaye ni ngeen di taxawee lu ñaaw na trop te war ngeen ñi leen taxaw seenam njàng ndax dañu kenn ba ngeen jàng seenam njàng kenn fekk su lañ ci kon tàbb ngeen ci mbir yu lubi yoo xam ne kenn xamu ko ngir intérêt ngeen yàq seen àdduna kon loolu tamit lu ñaaw la kon li ci gën mooy si ngay seet seen bopp seet seen taxawaay Ousmane Sonko de moo amul ndey ak baay amuti mbokk ci réew mi Youssou Ndour moo am mbokk moo am ndey ak baay Buubu Ndour jàngate li ngay wax baax Ousmane Sonko bi ngeen di yàq seen télé bi guddeeg bëccëg jamono yi Macky Sall ba tey Macky Sall ngeen koy sarse Macky Sall nekk seen ginnaaw di leen mosal. Naby Vision. kooku de amuti mbokk yéen doo nga ay mbokk nekk leen nit il faut ngeen nekk nit ndax lii du wéy da ngeen nekk nit ba ne nekk dof